asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yeneen tomb tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di ziar leen nuyu ñu ngi ñaan yàlla dolli dal dolli jàmm dolli wér si réew mi mu am ñetti mbir yoo xamante daal laaj nañ ñu ko fan yi fokk ñu am lu ñu si joxe lu ñu mën si jàppante benn bi mooy sëqat dafa bari ñu mu sonal temps yi mais dinaa leen jox benn remède muy xasum mbépp ak xasu kàdd ak mbépp ngay wut bu nekk ñetti xas rek ñett nga damate ko ba mu saw baxal ko si litre ndox ak genn wàll bàyyi ko mu bax fukki minutes ren boo koy baxal comme xas dafa wow la nga koy baxal lu mu gàtt 10 minutes pour njëriñ li génn principe ak li génn ferñeent yi na si garab gi tey fekk mën a génn su ko defee nga denc ko di ko naan par genn wàll kaas bu dee mag la boo ndékkee boo añee boo mooy kaasu ndékki bu dee xale la kaasu ataay doy na boobu mooy benn bi ñaareel bi mooy xale yi tuur ndox guddi di sawlal ngeen di wut reenu njàndam mooy Leboxia sénégalensis bu ngeen amee ñetti reen rek ngeen baxal ko si 1 litre xal bi ko jël par kaasu ataaya bu ndékkee boo añee bu reere te buy tëdd guddi fi muy tëdd nga siy si tuuti sungufu fuuf mooy le Secutaca longipediculata kooku day dimbale xale bi nga xam dafay taw wala dafay tuur ndox guddi te it ngeen vérifier ñetti xale bi xool ndax amul suukar ndax xale yi léegi dañuy teel am suukar xool ndax amul ay saan day sawlu nit suukar saan xool saw bi aussi ndax amul infection dafay sawlu nit kon yooyu nañ ko vérifier su xale bi amee asthme aussi nañ ko faj ndax xam nga xale yu bëri sëqat bi ñuy sëqat moo leen tuur la ndox boo sëqatee forcé mu ngay forcé dafay def sensation sur la vessie aftane bi dafay génn saw bi xale yu bëri doon sawlal bi ñu leen fajee asthme nañ bàyyi sawlal ngeen bàyyi xel si loolu ñetteelu mbir bi mooy yax problème mu yax yu metti surtout arthrose problème mu oom nit ñaa ngi koy laaj lu bëri reenu ngi gis ngay wut ak reenu daxaar ngi gis mooy le Piostigma reticulatum daxaar mooy le Tamarindus indica boo amee bu nekk juróomi reen da nga koy baxal ba mu ñor si litre ndox ak genn wàll di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo ree kon lii ñu ngi leen koy may tey di nuyu suñ mbokku catholique yi di leen ndokkale si 24 bi ñu génn démb di ñaan yàlla dolli wér bu baax a baax di leen wax ne nag feetu Noël yi ñu ngi si profité comme temps yi xaw nañ am jot ñu ngi yokk li ñuy jël si wàllu patient kon ñi bëgg a faju si léeg-léeg sax nga woote bëccëg muy cas urgent ñu dimbali la nañu woote si 77 318 17 50 heure bu nekk mën nañu leen dimbali ngeen ñëw ndax feet yi fi mu ne am nañ tuuti jot danañu yokk nombre bi ndax ñiy wax ni dañuy woote ba sonn amuñu rendez bu bare kon heure bu nekk mën ngeen woote si numéro boobu muy 77 318 17 50 ñu ma leen recevoir ba dee feet yi jeex ndax bu feet yi jeexee affaire bi day xataat encore yàlla na yàlla dolli jàmm ak dal ak wér si réew mi jërëjëf